bismillah bu ñu sonnulee day xale yi duñ sonn de ña ngi ca mbedd ma de terminé yéene kaay ne manifestation ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko day waaw ginnaaw Ndakaaru Ndiaye jël Joob ak Ziguinchor Casamance waaw jàppal ne démb nag bi ñoo na daa tàngo lool cër ñaari doomu aadama kon am nañ ci ay gaañu-gaañu day mardi tali waaw am ci ay pono yoo xam ne kon dañ leen a taal boutique station Total ba day ñu daal di koy attaqué am na ci ay ndaw yoo xam ne kon nañoo taxaw tey tëkk-tëkkal ci mbedd bi lé ne duñu bàyyi mu seet benn yoon yéene kaay gi ne élément wu gendarme yi nga xam ne moom lañ indi woon démb day mbir ma doyul dama ne la armée ba ca boppam kon la ñu mujj indi ngir ñu dimbali leen jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bi ñoo ne googee waaw dama ne la préfecture ba la ñu dem taxaw toogaanu ne seen doom yi nga xam ne kon dañ leen a jàpp day danañ leen fa jëlee les écoles yéene kaay ne ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ci Ndakaaru Ndiaye jël Joob gi lé il risque gros mardi tali terminé yéene kaay ne waaye ñooñee nga xam ne dañ leen a jàpp ci Ndakaaru Ndiaye jël Joob day waa Pastef waaw nee nañ ñi ngi leen di door di leen mitital di leen torturer te loolee du yoon dañ leen a war a bàyyi ñu ñibbi laa la wax 24 heures yéene kaay ne en tout cas fipp gi day ca bi ñoo na am na démb de élèves ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca commune ba day ñoo dakal njàng ma kon ay booru 9 heures ngir ñëw na ci rond-point Émile Badiane bi lé armée ba ca boppam kon nañ leen a mujj woo ngir ñu ñoo kon jubbanti tund wa ala yéene kaay ne ginnaaw fukki fan yoo xam ne ay bombardement ci bët Saalum ak Ziguinchor waaw armée ba day daaji na ñeenti bërëb yoo xam ne rebelle ko moomoon laa la wax baasu Bajong bu Solum bu Maan ak Sikun ca yàlla waaye ne gis nga armée bi lé ak lum bombardé ñoom soldats yi nañ xam ne tamit ci pétrole bi lañ bokk waaw parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree mën na la alaaji tëjal